son excellence le président de la république moo jàkkaarloo ñun bi mu falee Samba Ndiaye ñu ne ko Ousmane Sonko nee na des mesures correctives dina am mu ne loolu dem leen ngeen laaj ko loolu moom la concerné. ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la dooley saxaaraay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV coow li bari na gars yu bari ñu ngi ñuy interpeller mais xam naa ni gars yi may yàgg a suivre xam nañ ni du may bëgg di waxandoo waaw du may bëgg di waxandoo du may bëgg tamit dégg téel rek ne damm na moo tax la plupart coow li bu wuree damay naan tekk waaw bu coow li baree dama naan tekk ba pënd bi wuri bu pënd bi wuree nag ci ngay commencé gis bu ngeen déggee nag pënd bi wuri mooy su bërti amee maanaam tey fecc mu neex am baara mbay ñuy fecc fu xaw a am poussière bu poussière bi jugee xam nga mën ngaa bañ a gis lu bari mais soo nee tekk ba pënd bi wuri après yow da ngay gis clair looloo tax olof njaay naan nañ ne tekk ba pënd bi wuri man nag dama naan tekk ba pënd bi ne tekk looloo tax gisoo leen ma ci wax ji donc nag instant bi gis naa mbir yi mu clair gis naa mbir yi mu jël forme li ma ci bëggoon comprendre naa ko ci ku nekk la taxoon ngay wax parce que man su wax jógee damay éviter loo gars yi ñu déglu nit mu influencer leen ñu wax nañ dem à la source wala tamit ñu xool ku nekk la tax muy wax c'est très important parce que ñun patriotes yi dañuy manipuler deux fois des fois nguur gi daf ñuy manipuler mais des fois ñiy jéem a ànd ak ñun position ci jamono bi nga xam ne ñun mer nan ñooñ tamit dañuy manipuler waale ngir seeni mbir ngir seeni intérêt fi mu toll ni am na ñiy woowee seen bopp ay patriotes yu bari dañoo mere nguur gi parce que amuñu poste parce que doon nañ xeex jàppoon nañ ils sont indispensables gars yi joxuñu leen poste am ñu nekk fii am ñu nekk bitim réew am ñu nekk biir Sénégal léegi nag bu problème amee dañuy jóg ñoom di wax yaa ngi leen di partager mais ñoom ñu ngi lay manipuler pour bàyyi seen attention ci gars yi ñu woo leen gis nga heure bu ñu amee coup de filu gars yi da ngay gis ñu génnaat naan gars yi dal leen non information yi ma am gis naa ni jomaay doonu ci dara c'est des foutaises ñu ci bari waxuñu te yàlla tax waaw am na ci ku nekk Canada moom man maa yaakaar patriote yi koy déglu dañoo dof kooku il n'est pas bien dans sa tête kooku pour man ku toog di ko déglu rek wéroo ce gars il est très contradictoire très faux et il est un menteur chaque jour il ment maanaam nan la nit ku am xel di mën a dégloo kooku dagg-dagg yi ñu la ciy envoyé sax da ngay bëgg a jooy profité chaque situation bu Pastef am di ci wane boppam maanaam man bugguma ñi naan man chaque instant dafa am ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir projet bi balaa may ñëw ci wax ji dëgg dama leen di alerter yéen patriotes yi bu leen nangu ku leen di nax deux fois nguur gi di leen manipuler de sa bord yeneen gars yoo xamante ni dañuy profité benn coow bu am ñu bëgg ci lijjanti waale seen bopp ci compte bi ñu am ak nguur gi te seen bopp moo gis nga gis ay fi mu toll ni waa APR di leen partager man rus naa wax loo xamante ni man ci projet bi waa APR dañ may partager man comme ni jomaay war a rusee jëf loo xam ne waa APR dañ koy tàccu jomaay war ngaa rus yow di jëf yoo xamante ni tey waa APR dañ lay tàccu te jomaay nag waa APR yëpp a ngi lay tàccu ñi la doon xarab yëpp ñi la doon saaga ñi la instant bi ñi gën a yées ci Sénégal ñoo lay tàccu kon nag gars yi introduction bi loolu laa ci doon wax moo tax ma ni tekk doon lire situation bi ma ko liiree ba pare lii laa ci njëkk a gis mais des soi-disant patriotes qui profitent des occasions pour lijjanti seeni bopp bu ñu ñëwee xam ba taay bi yuuxu sëmb li ñuy xaar mooy ay appel parce que fi mu toll nii jàpp nañ ni bu ñu faluwul lañuy dee jàpp nañ ni bu ñu leen joxul benn poste dañu leen humilier ñooñu noonu waxuñu te yàlla tax yéene leen di partager léegi su ko defee gars yi naan ils sont gars yi am nañ benn kii ñu ngi leen di déglu nañ leen woow calmer leen fekk ne ñoom seen bopp lañ nekk parce que bu dee dëgg la yàlla dëgg lii ñuy def nii bu doon dëgg la bi ñu dàqee Cheikh Omar Diagne lañ ko waroon a def jomaay erreur yi dafa bëri
te ñun ñoo doon kontaan tey di am bégte ci dàq giñ dàq Cheikh Omar Diagne man nag boo gisee bugguma cee xuus Cheikh Omar dina wax xawma lan moo tax ñu dàq ko moo tax bugguma cee xuus mais li may mettit lu rek mooy mbégte mi ñu am ci dàq giñ dàq Cheikh Omar Diagne loolu daf maa metti ba pare nag layal gi ñuy jéem a layal encore une fois issu Cheikh Omar Diagne dàq giñ ko dàq ma gis gaa yoo xam ne bi ñu falee Samba Ndiaye ñoom ñoo doon taxaw di attaquer le président te yor ay poste dinaa ci ñëw kenn ci Fadilou Keïta moom it gis naa poste gis naa génn bi mu génn ne day jéem a calmer patriote yi ne day jéem a wax ak ñun il est contradictoire te damaa rus parce que dama daan toog fii naan bokk na ci ñi ma gën a admirer mais man faawuma kenn dëgg rek laay wax sa maanaam li nga taxawee biñ la laajee Seneweb bi ñu dàqee Cheikh Omar Diagne ni nga ko analyser bokkul ak bi ñu falee Samba Ndiaye ni nga ko analyser woon maanaam daanaka dañ cee ànd naan président moo am droit nommer moo am droit dégommer loolu pouvoir am la pourtant bi ñuy nommer Samba Ndiaye da nga def poste bu dëgër ne ñi proposer président Samba Ndiaye sax dañ leen a war a dàq ñu laaj la ci Cheikh Omar Diagne nga joxaat dëgg nga maanaam nga rejeter sa responsabilité parce que dalaa neex tey jii président nommé waat nga taxaw yow naa ñuy calmer quoi yow Fadilou Keïta quoi nga ni yow yaa ñuy calmer les gens me disent que non Cheikh Omar dafa waroon noppi Ousmane Sonko barki démb la génn taxaw ñëpp di ko dégg mu ne l'état a failli ñu wax ko mu ne man damay wax en tant que chef de parti l'état a failli président bu ma déggaloon lii du ko def attaquer président attaquer état attaquer ministre de l'intérieur ministre de la justice te mu ngi ci biir nguur gi yéen ñun ñëpp ñu tàccu ne lii mooy rupture Cheikh Omar nekk ci biir nguur gi di wax xalaatam ñu ne ko doon da ngaa war a noppi sa xalaat war tam bañ a méngóog xalaatu président mais yéenay naa fekk ñun yii ñu dal nii ñun dañ koo mérito ñun patriotes yi ñenn ci ñun ci patriotes yi ñun suñu xeetu naa fekk ñun dañoo mérito lii ñun ñuy def nii parce que on est tellement émotif on est tellement faux hypocrite voilà ces contradictions Ousmane Sonko il a attaqué l'état du Sénégal dem ba ne état dafa faillir l'état est faible te l'état ne doit pas être faible président li yëpp waxoon naa ko su ma déggaloon lii ak lii attaqué ministre yëpp ñu tàcc ñun Cheikh Omar Diagne nekk ci biir nguur gi télé fekk ko këram mu wax xalaatam ci président nu mu doxalee donte mën nga cee bañ a ànd waaye loolu warul tax ñu dàq ko te buñ ko dàqee waroo koo rafetlu te loolu waroo koo def comme alibi ne comme dafa président dafa sargal tirailleurs yi moom mu wax leneen kon day désavouer président te barki Dembo Ndiaye ñi koy wax bi président falee Samba Ndiaye ñoo taxaw di dal ci kaw président tey ñoo bëgg a légaliser bi Ousmane Sonko attaqué état bi ñoom ñoo dal ci kaw kontaan ci tàccu tey Cheikh Omar Diagne nekk ci biir état bi wax xalaatam ñu ne ko non da ngaa nekk ci biir état bi sax xalaat warta wuute ak xalaatu ki nga xam ne mooy président loolu du wor loolu du naafiq raison de plus beneen yoon Ousmane Sonko nekk biir Sénégal nekk état ndax impôt domaine état la gàccu ci ministre des finances xaw ma je ne sais pas di wax xalaatam di def ay déballage ñu ne ko tëjal sa làmmiñ ndax fonctionnaire de l'état warul wax da ngaa war a noppi wala boog sax xalaat warta déstabiliser nguur gi warta bañ a méngu xalaatu président xalaatu parti au pouvoir mu ne leen non damay wax sama xalaat parce que askan bi laay liggéeyal ñu rajee ko sénégalais yépp ne d'accorduñ ci ba tey moo ko indi fii mu nekk Cheikh Omar nekk ci biir état jege président di wax xalaatam bu méngoowul ak président li mu bëgg a dégg ngeen ne dafa war a noppi wala buñ ko dàqee jaadu na te bañ dàqee Ousmane Sonko ñun dañu waxoon jaaduwul te Ousmane Sonko ci état la nekkoon ñaari exemple laa leen jox kon munoo leen wax lu dul ay naafiq lañu dañoo bañ nit ki parce que sunu yàlla yi ndaw yi lay tudd dañoo bañ nit ki parce que défaillance yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi te ñooñu ay intouchable lañ leen tuddee ñooñu lay laal day laal fi nga xamante ni bëggoo leen ko parce que da ngeen def ñooñu da nga leen jàppee ay yàlla lu ñu def noonu la ñooñu jàpp ngeen ni lu ñu wax dëgg la lu ñu def noonu la muy wax xalaatam mu méngoowul ak seen xalaat bi ngeen bëgg a dégg moo tax ngeen bëgg ko lekk léegi nag loolu noonu yàlla day fay munoo di xeex dëgg ba pare dëgg di jëpp dëgg bu la arrangé wul nga di dal ci kaw kooku ba pare yow nga ne yow dëgg ngay xeex léegi nag ma ñëw ci li waral coow li nii Diomaye Faye son excellence le président de la dafa jàkkaarloog ñun ñëpp bi ñu falee Samba Ndiaye boobu élection yi rek a taxoon
mais boobu dama pare woon pour tàkk ci pour wax ak Diomaye parce que Diomaye wax ak moom dafa jot le président de la République wax ak moom dafa jot bi mu taxawee dafa ne ñun Sénégal laay jiite wax nañu nii moom maanaam Diomaye yéen lii ngeen di kaas am naa gis naa ay nit yu naa fekk taxaw naa non Diomaye dañ ko proposé rek moom lii mënu ci dara xamu ci dara gis nga ni da ngay wax dëgg baa nga noppi son excellence le président de la République moo jàkkaarloo ñun bi mu falee Samba Ndiaye ñu ne ko Ousmane Sonko nee na des mesures correctives dina am mu ne loolu dem leen ngeen laaj ko loolu moom la concerné waaye man maay le président de la République teg buñ ne ku mës a saaga diw wala ku mës a saaga diw duñ la fal loolu waxuñu ko parce que am na ñoo xam ne mës nañu saaga diw waaye am nañ compétence kon Diomaye Faye wax nañu ni moom lim ñu bëgg moom du ko def ñu ko wax bu yàgg Ousmane Sonko wax mu ne loolu moom la concerné ñun li ñuy wax ñun patriotes yi ñun ñu la concerné moom président wu Sénégal yépp la moom baale na Ousmane Sonko baale na comme ku leen musoon saaga ku leen musoon wax wala mu wax ci projet bi lu ñaaw du teem wala waree fal dalay fal kon lan moo tax ngeen ñëw di justifier wu per di jéem a layal président Diomaye naan doonu ci dara ak ay ministre Alioune Sall la ak nangam ak nangam ñoom ñëpp a yem parce que Diomaye dafa wax ak ñun ñu dégg dañoo nekk ci ay situation mer premier ministre ñëw dalal suñu xel nañu li ngeen bëgg dina am parce que yéen a porté projet bi yéen ay Sénégal yéen a tax ñun ñu am décret et puis les gens peuvent me dire que non moom moo am doole du rendre kenn compte si décret mais loolu c'est des foutaises loolu mooy système ba mooy président buñ ko xasee ba fal lu ko neex lay def mais bu fekkee ni tey décret bi nit la ko jox tey da nga leen di war di déglu soo defee choix ba parce que nul n'est indispensable nit matul alkama lili laa mat cëru yàlla la les gens di ma indilaat wax yu waa Macky Sall yi doon wax naan moom moo yor mooy président bi moom mooy le gardien nangam moom moo yor réew mi moom lu mu def noonu la moom mooy lan moom moo yor vision bi non ñun jaay ñu loolu askan bi dañoo jaay ni dañuy déglu askan bi te ñu ëpp ci askan bi rupture la ñu te rupture àndut ak di fal koo xamante ni dafa àndoon ci bi ñuy lor sénégalais yi mais et puis les gens di def amalgame naan non est-ce que même président sax dafa def amalgame ñun bañu ñu nga fal koo xamante ni ci Macky Sall la nekkoon Mary Teuw Niane nekkul woon ministre Macky Sall secrétaire d'état boobu nekk ci biir palais bi nekkul woon ci Macky Sall Macky Sall daa génn mu ñëw taxaw def déclaration mu Ousmane Sonko ñaata nit Mimi Touré nekkul woon ci Macky Sall mais genre nit yi yow nga taxaw ne da ngay xeex pour cohésion sociale da ngay xeex pour ñu bañ a def ay ethnicisme ñu ànd nekk benn Sénégalu benn donte loolu mënul nekk ndax Sénégal dafa bëri naafeq te mënuñu ànd mukk ta waxante wuñu dëgg te Sénégal nangu wuñu dëgg kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg ñu lay waxal lu la neex te loolu mënul nekk ci Sénégal mais nee nga président loolu nga bëgg kii nag dafa taxaw di teg ethnicisme di wax ni gox sàngam ku fa juddoo yaa gën ethnie sàngam mais kii du nit ku baax te li muy wax c'est pas des années dernières barki démb la ba ci élection législative nee na Cheikh Anta Diop bu nekkoon àddina du bokk Pastef parce que Pastef baaxul élection législative yi passé kii nag bu leen mënee nax et puis les gens disent que président bu fekkee président ñii ñoo leen mën a nax ana enquête de moralité background check bi ñuy wax ana mu kii barki démb lan taxaw fii di ñu wax loo xam ne maanaam dafa méngoowul maanaam ñun dafa am nit yoo xam ne dañoo méngoowul ak projet bi dañoo méngoowul ak Sénégal bi ñuy jaay sénégalais yi munoo ànd ak ñoom c'est pas compatible mais bu fi kenn dédouaner le président de la République Ousmane Sonko wax na leen lu leer nee na leen dégluwu ko il faut que ñun bañ a waxante dëgg Diomaye Faye dégluwul ñi ko fal Ousmane Sonko moo taxaw wax ko ñëpp dégg ko pourquoi cette hypocrisie ne da ngeen ni dédommager son excellence le président de la République avec tout le respect qu'on lui doit lépp luñ ko respect buñ ko mënti jox dinañ nangu ni responsabilité am la ndax moo taxaw wax ñu ni ñun li ñu bëgg du ko def mooy moom ki mu war a fal dalay fal xoolu ko saaga woon xoolu ko saaga woon projet bi xoolu woon ko déedéet li mu war a def da koy def il nous l'a dit il est en train de l'exécuter il faut qu'on se dise la vérité li mu ñu wax moom la nekk di def nii léegi nag bu mu nekk di ko def ñuy daw di langaamu ci ay ministre ay nit yi nga xamante ni tey ñoo taxaw ku mel ni Fadilou Keita mu bett ma lool ñëw taxaw naan daf ñuy moraliser ñun on n'est pas fou
dofuñu dina jàppuñu li ñuy wax xam nañu ko. ah loolu ngeen wax kon nañ jàpp ni kon président dina mës a fal Antoine Diome bu fekkee conseil de la jeunesse xawma ñii ñoo fa nekk, mais bu fa fekkoon turu koo xamante ni tey jii Antoine Diome la wala Farba Ngom wala keneen ak keneen kon nañ koy fal. nañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan bi. ana cadre yi ngeen ñu doon jaay ne dafa am biir Pastef, c'est ça loolu moo gën a garaaw. dañu am ay cadre Pastef dafa ana cadre yi ba tax ngeen di dem di recycler ñoo xamante ni maanaam dee moo leen dese. lii c'est honteux, dafa ñaaw. il faut respecter les Sénégalais. ñi leen di tàccu tey man dama gis gars yi di posté xam nga la ñu wax parce que yéen Pastef saaga ngeen mën, xasa ngeen mën, xuloo ngeen mën, xeex ak taal lañ leen di doyee, mais bu fal jotee day dem tànn ci nitu Macky Sall yi. Diomaye fi mu toll nii loolu la ñuy wax sax ñoñ te yaa ñu ko teg. et puis la gens bëgg la tëb naan ay Aline Sall man du ma wax du ma fi bàyyi kilifa gi ki nga xam ne moom moo jëf te moo am responsabilité, moom moo fal, moom la ñu fal, moo am responsabilité sàmmal ñu suñu projet ñu proposé ko koo xam ne moom dafa ne woon moom Diomaye bu doon waxul woon ni publiquement bi mu falee Samba Ndiaye bu doon waxul woon ni man xooluma ku saaga projet bi ak ku àndoon ak projet bi man ki may fal mooy sénégalais bu waxul woon loolu ma xam ni kon dañ koo andi en erreur. mais Diomaye dafa jàkkaarloo ñun ñëpp xamal ñu ni moom xoolul ñun li ñuy xool, fàtte na lépp, dara musu fee xew. ku ñëw mu am compétence da lay fal te compétence bu fekkoon loolu rek la moom moo doy yéen du ngeen accéder tey au pouvoir. compétence moo yàq Sénégal. ñun éthique lañ soxla, moral bu baax lañ soxla, nit ku gore lañ soxla, nit ku baax, nit ku dëggu. moo tax ñu xar suñu tànk tubay ci yéen ñaar. mais bu doon mu doon CV bu baax kese ak compétence kese wallahi duñu xeex bu rëy bii ñu xeex tey ba ngeen falu duñ ko def. il faut arrêter d'insulter notre intelligence. li xew responsabilité président de la république du responsabilité keneen. bu ngeen mënee wax ji man li may bañ mooy sénégalais du wax buur dëgg. man bëgguma lii, j'aime pas. lan mu tax ñu bëgg a romb fi président di dem bëgg a dem si Aliou Sall pour lan. Aliou Sall bu ko proposé président da ko bu ko proposé woon Antoine Diome dina ko nommé. président dañ koy proposé moom mu ñëw nommé koo xamante ni nii nekkul. mais bu fekkoon président waxul ni man xooluma ku doxal lu baax, xooluma ku baaxoon, xooluma dafa te loolu contradiction la. munoo ne yow moral ngay xeex, munoo ne yow dëkk bi jubal jubanti ba pare nga ni da ngay fal ñoo xamante ni tey bi dëgg jotee, bi xeex jubal jubanti jote boobu, bi taxaw jotee, bi féeteeg sa askan jotee ñoom dañoo préféré woon féeteeg défaillant yi. ñooñu munoo ne man jubal jubanti laay def ba pare di leen fal. te ma xamal leen gendarmerie yi ngay gis bu Kër Massar police booy policiers gendarme yi ak ñu doon torturer booy yi chef yi fa nekkoon. dégg ngeen ki nga xamante ni moom moo duggoon ci pharmacie bi nu mu tuddati ci commissaire de police bi duggoon Sankhare. gis ngeen promotion biñ ko defal ay ñoom Maham Diallo ay promotion lañ leen defal yóbbu leen ñu doon ay chef tribunal. gis nga mbuum nga sa bañaxaan nga la bañee. bu fekkee ni dëgg gi ngeen di woote gi ngeen ji askan bi, bu fekkee ni da ngeen di cenc da ngeen ñuy wax, mais nag di cenc ba pare nit ñi di wax ay nit di taxaw di jaay affaire moralisation ñun du ñu nangu loolu. femme bi dafa nekkul lim fi def dafa nekkul daaw jéeg, ren la barki déem boo njaay ci élection législative yi ñu génn. kon bu fekkee ni ñii mën nañ leen a bratiner soit que li ñu leen jox mënoo leen ko, wala boog da ngeen di tayloo askan bi. ñaar yi moo am. soit que da ngeen a cuub seen drapeau wala soit que li ñu leen teg matoo woo leen ko. kon nag bugguma dégg benn moralisation, nañ waxante dëgg te ñun patriote yi ñu dëggu ñu nit te dindi suñu parparloo yi teg nale te ànd ci dëgg. mais munuñu tey ñuy rayante suñu biir ndax ay nit yu tekkiwul dara yoo xam ne ñooñu doon xeex démb ñu tax ñu bëgg a lekk koo xam ne sénégalais la buy Cheikh Omar Diagne ñu bëgg koo lekk. tey ñun patriote yëpp yu ci bëri di dal ci kaw Cheikh Omar Diagne te ñun li ñuy dalee ci kawam barki démb bi ko Ousmane Sonko defee ñoo ko doon tàccu. maa ngi xaar nag ba xam, parce que war naa wax moom Cheikh Omar ba xam lan moo ko jëlee fi mu nekk dëgg-dëgg. bu boobaa man li ma bëgg a wax dëgg laay wax. mais ni gaa yi jëfee ak liñ ko teg man loolu laa doon analyser. maanaam ni ci gaa yi maanaam contradiction yi ci am ni ko gaa yi analyser ci ñi nga xam ne analyse bi nga xamante ne analyse bu jubul la nga xamante ni tey c'est juste rek pour sañaxal ko. waaye ba mu amee ci beneen côté bi analyser wuñ ko woon noonu. nañu respectante
te patriotes yi ngeen yeewu ngeen xam ñiy wax te yàlla tax ak ñiy wax pour reconnaissance ak ñiy wax pour utiliser benn occasion pour lijjanti seen bopp ci nguur gi c'est très important ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex jaa ngeen jëf